ni moom moo di exploitation pétrole bi Woodside li mu déclaré pourquoi gouvernement bi jusqu'à présent waxaguñu ñoom seen consommation ñaata ak ñaata la ñu jot a jël si li nga xamante ni moo di wàllu énergie ba tax na jébbal na ab plainte tey jii nii si talaata ji à partir de 11h la waxoon pôle judiciaire financier contre les ministres le premier ministre le ministre de l'énergie ak ki nga xamante ne ni moom moo di le directeur général bu Petrosen. 2,48 milliards. oui. voilà xam nga Bougane. dama xamul bëgg buzz la wala lan la. gëm sa bopp nag looloo tax mu bon. ndax doo xam sa bopp. doo xam li la war ak li la warut li nga àttan ak li nga àttanut. xam nga li nga xam ne tey moom la déposé pour man. OFNAC la waroon a dem. OFNAC def enquête wala yenn koor yi. tey boo demee pôle judiciaire et financier. ci loo xam ne da nga bëgg mu woo Ousmane Sonko woo. Birame Souleye ak Talla Gueye woo kee ak Talla Gueye ak keneen ak keneen. alors que bu dee Ousmane Sonko day am ndigalu président de la république Birame Souleye am ndigalu président de la république. wala leneen te pourtant mi ngi naan du politique moo tax. te xam na maanaam fan la waroon a dem. waaw nee na du politique. voilà xam nga lanceur de non bu doonoon simple citoyen du politique. wax naa ko fi mu jëm. muy déjà protection lanceur d'alerte déjà c'est déjà acquis. ku ne mënoon nga dem OFNAC jébbale ko fa. léegi nag lu mel nii xam nga Bougane soit day tappale parce que ay jamono bi fi Pape Malick Ndour waxee ne suñ demee ba Sénégal ay Maliens. di ko lebal. Bougane yàkkamti rek comme daa gëm boppam. yegg rek daal ne Mali dem bay lebal Sénégal ak Mali nangam ak nangam te pourtant bu amoon xam-xam du wax loolu. loolu li koy indi mooy. les titres ci UEMOA. su ma la ko mënee expliquer. titre UEMOA yi xam naa as maa ngi la koy joxaale. parce que tey lii may wax nag c'est très technique mais. faaw ñu mottalente parce que dama bëgg mbir mi di yanu maanaam. as kaleel ma loolu yi. bu moof bi sax laa soxla mooy bi njëkk a nekk ci kaw. d'accord voilà boobu laa soxla. te doog maa indil bi ma wax la rek li Bougane di. su duggee ci chaque fois comme moom bopp bi ci wàllu chiffre dese na ko mën a peeg trop. ni ko Pape Malick Ndour yóbbaale woon laay bañaat lu mel ni dal ko. andil ma loolu rek ma am lu ma la ci expliquer tuuti. d'accord mais Bougane aussi am na droit su gisee ay incohérence surtout que dafa dem mëne enquête am xool fi affaire yi jaar xool lépp ni mu demee ba indi ay chiffres yu leer nañ. loolu laa ko nangul am na droit su amee incohérence génn dem porter plainte. loolu laa ko nangul moo tax ma ne la plainte ba fa mu waroon a dem wax naa la ko njëkk. mais si gis nga bi ko waaj yóbbaale damay bañ lu mel ni di ko lii. titre UEMOA la. yii nii maanaam c'est accessible. ndegam Saa Wolof moo ko mën a am ak yooyu moom ku mel ni Bougane bu ko bëggee am ko. damay bañ di teel rek mu gaawan ko génn def benn affaire. après gàcce moo koy dal. li yan chiffre la mooy bi Pape Malick Ndour di wax naan buñ demee ba Mali di ñu lebal. xam nga fii Sénégal bi muy leb ci bu njëkk. dafa ay sénégalais maanaam entreprise yu nekk biir Sénégal. moo xam ivoirien fi nekk wala nag mais ci biir Sénégal la ne. fi lañ koy limaale dafa ñëw jëlal boppam nga mën a dem lan 56,92% su ma juumut voilà. loolu lay nekk. voilà xaaral ma xool ko fii mooy gën a gaaw suma bët yi daa mel ni neexut. voilà 56 voilà. 56,92%. kan moo ci topp. 19,95 Côte d'Ivoire. moom ay société yu nekk Côte d'Ivoire pas état Côte d'Ivoire. kan moo ci toppaat ki nga xam ne moom la ñuy wax Togo 7,43. léegi Mali googu mu waxaan xam nga Mali ñaata la joxe. matut sax 1% 0,45. 0,45. 0,45 matut 1. lii benn la. damay bëgg muy tey ci chiffre tuuti di ci dugg. gis nga ITIE. biñ ko fi amalee. ak li nga xam ne ren moom la ñu am ci ay ressources. ñu génne ko teewut xeeb naa ko lool. laa wax de mais suñu diggante ak Woodside dafa war a lijjanti lan la Woodside déjà ñi ngi nekk ak moom contentieux. contentieux bi lan la woon waa état Macky Sall dañuy waxoon ne 3200 milliards maanaam moom la ñu def ci plateforme boobu yépp. bi ñuy nekk ci cost oil mooy avant lépp di génn maanaam liñ ci fere yépp. ñu wax cost oil. mooy dañuy jël lu génn 75% ya lay pare yow.
ba mu jeex. pourtant daaw bi ñu njëkkee génne ci régime bi mu ñëwee dañu xool ne 1500 et quelque su ma jiw 1700. daanaka génn na loo xam ne ñoom fare woon nañ ko mais 3000 milliards 200 milliards yooyu kon daanaka buñ defaatoon mu jeex mais ñoom dañuy jékki-jékki ne 5000 milliards la léegi. ñu dem ak ñoom contentieux. waaye am na leneen lu gën a garaaw loo xam ne moom la Macky Sall def. mooy gis nga bi ñuy wax société parapublique moom nga dégg naan dette cassée bi ni mu demee. ak yooyu après may ma beneen image bi mooy bu verte bi. maanaam bi ñu naan. mooy bii voilà mooy bii. xam nga Macky Sall daf fi bàyyi ay bor yoo xam ne 2024 ñi ngi war a fay 2024 bii ñu génn. ñi ngi fay 1718 plus 764 maanaam intérêt moo nekk noonu ci. waaw ci kaw. moom ngay boole ak lii. loolu lañ fay 2024. 2025 bi ñu fay 2362 milliards. plus 886 milliards intérêt. 2025. est-ce que xam nga 2026 bi mooy gën a bon. 2026 bi ñi ngi ci war a fay 2924 bii ñu nekk nii bii ñuy dugg nii. ñi ngi ci war a fay 2924 plus 852. 4000 et quelques milliards. d'accord léegi. xam nga léegi loolu lan nga ciy kii. mooy Macky Sall daf ñu leb bor yoo xam bor yi chaque année mu gën a metti. bu ñu demee ba 2028. maanaam bu ñu demee ba 2027. lay tàmbali pic bi di wàccaat muy 2264 ak loolu. waaye bor yooyu niñ koy lebee. xam nga demoon nañ ba Macky Sall ñu yegg plus de 70%. léegi nan la def dafa demaat jël lu mel ni Petrosen. bii ñuy wax tey xam nga tey moom boole na kii Petrosen ci biir. dem ne ko na dem ràngul ko leb maanaam moo leen leb loo. du ñoom ñoo leb pour doxal seen ay mbir wala nangama naa état moo dem ba mën a tuta leb loolu sax moo indi dette cassée. mu jël làqatu ci ay société parapublique yi maanaam bu mel ni l'autorité contractante comme Petrosen kan la Petrosen leb. Woodside ñaata la ko leb 841 milliards. 841 milliards yooyu lan lañ def dañu hypothéqué suñu 18% yi nga xam ne moom la ñu am. tey suñu fayut dañuy ñàkk. maa ngi leen dégg sax même ci ñoom seen zone kii biñ génne daal ne ñii biñ ñëwee léegi ñi ngi leb 10 000 milliards. même ci biir kii bi mu wax boo demee ba liir ba ci biir. mi ngi ci waxaale ne ñi ngi leb 10 000 milliards. pourtant 10 000 milliards yooyu bu dee amoon na xam-xam. warul woon a wax loolu. lu tax xam nga lu tax. état bi dafa am lu ñuy wax déficit budgétaire. muy bu njëkk bi. dafa am ñaari 5000 milliards et quelques. moo tax mu nekk 10 000 milliards. mais 5000 milliards bu nekk. la ca état bi lépp nga xam ne pour luy doxal jamono bii la lu ñu war a jëfandikoo xam nga ñaata la. bii 1700 milliards la beneen bi 1000 maanaam boo boole woon ñaar yi 3000 milliards yu teg. maanaam 3500 milliards. léegi liy indi loolu mooy yow boo ma leboon 10 000 ma ñëw di la fayeeku bu ñàkk kersa. nga dem ne Omar. lebal ma 12000. Omar lebal la 12000 nga fay ma 10 000 yi borum ñaata nga am. 12000 wala da ngaa mel ni bugaan. 12000 nga. li nga wax la léegi nag. déet 12000 da ngaa mel ni bugaan non jaaraat da ngaa mel ni bugaan. non 12000 nga. non c'est très normal yow meloon ni bugaan. non 12000 nga. ah non parce que da nga leb faye bor. li mu wax laa comprendre. loolu la wolof di wax jaaraat si. suul bukki sulli bukki. jërëjëf doonte wolof bu naan bukki sax. bu waxul bukki l'animal. dane suul bukki yi. sullee ko bukki. ok maanaam da ngaa suul sama bos. sullee ko bu Omar. kon boru lan nga am ba tey 12000. kon bugaan bu amoon xam-xam. du ñu wax nañu 10 000 milliards. daf naan ñu 3000 milliards. mais nag fii expliqué na lu leer de. non leer ay explication lu leer ba dem ba si suuf ne plus grave. xam nga explication. bugaan non xoolal. saawalo bugaan dafa indi ay chiffres. defuma littérature may ma tuuti mais bu ñëw indi wallaay xoolal yow daal. ok loolu ki soor di loo nag may ma yow xam nga damaa da nga comprendre. yow da ngaa dégg daaj xam nga tey lii. c'est-à-dire bugaan man waxuma sa côté. yow
moom rapport la indil parce que yow li ngay expliqué ni fii nii ak lu mu la laaj c'est différent. dafa boole yëpp looy def yéen feena boole lépp xam nga dama lay tontu ba tontuwaale lépp rapport bi muy wax dama lay wax ne la saaga yàkkamtee xew xam nga koy def journée porte ouverte amoo problème maanaam dafa jël lii def ko prétexte xam nga boo gisee 2,48 sax ñu ngi yóbbaale te loolu Sénégal en tout cas il a détaillé ses propos. détaillé na non xam nga détaillé woon na ci Mansour Faye te mi ngi nii topp ci te xam na ne loolu sax moo gën a te gis nga tey xam nga Mansour Faye a ngi nii rëcc ci lee buggaan ne pat ñeneen ñi ne pat pour man soo dee complice te pourtant li mu waxoon dane na ma porter plainte ok xam nga tey fi ñu toll nii waxul loolu fii dama koy wax ne ko xoolal bul dem pôle judiciaire et financier parce que doo fa am gain de cause parce que ñoom mbir mi dafa ñoragul ci ñoom bañ koy màcc boo fa demee duñ la faale mais c'est un citoyen il a le droit bu gisee weesu naa loolu ay mbir yoo xam si ni leerul ci xelam mu yóbbu ko fa mu yaakaar ne fii war na fa mu yaakaar ne je dis bien fa mu yaakaar ne mu dem fa du fa mu yaakaar ah waaw non d'accord non dafa am loo xam ne tax ouais d'accord duñ la tegal OFNAC fii nga jéggi ko ba dem pôle judiciaire et financier OFNAC pour lan la ñuy dox OFNAC mooy da ngay dénoncer pour lan la waa taxawaayam pour lan la luy taxawaayam bañ nañ ko ba gis nga ñañ fa jël teg ñu indépendant jël ay Birahim Seck teg ak ñooñu boo fa yóbboo dara dañuy jël affaire bi mënee ci ay enquête pour fraude la voilà corruption ak corruption office national pour la lutte contre la corruption Bougane fii est-ce que dafa am corruption la mën a kii nii chiffre yi la wax ñu génn am dama ne 7% paiement yi ñu déclaré ak non xam nga tey sooy def tey dafa am liggéey boo xam ne pôle judiciaire et financier lan lay lijjanti après produit fini lay lijjanti maanaam tey dana ko jël dénonciation comme koo xam ne nangam nag mais li muy lijjanti tey danañ exploiter rapport boo xam ne scientifique moo ci liggéey ba pare wala lu IGE liggéey ba pare yow nga gis ne doxul nga daal dem joxi leen ko wala lu Cour des comptes liggéey ba pare loolu dafay yombal seen liggéey maanaam boo leen yëtee lii ak dossier yi ñu am ak yooyu maanaam dañ la dul sax wuyu maanaam dañ la ci dul wuyu après nga toog def ko yëfu politique di wax dama lay wax ne la bu Bougane soxla woon film efficace mooy fa Pape Alé jaaroon fa Ousmane Sonko jaaroon bi nga amul gain de cause nga daal dem jëlaat affaire bi dem constitué comme partie civile Ousmane Sonko bi muy jël affaire 94 milliards. mais ce n'est que le début non xam nga tey c'est que man dama laa wax fi ma lay waxee. dañuy ànd ñu comprendre quoi am nga sànq tegal naa la. dëgg la maanaam journaliste mën nay indi benn affaire ak mais dama lay wax ne la Bougane li ñuy wax nii tey. su fekkee ne lu ko ñor la ba dëggantaan xam na fi mu war a dem foofu du pôle judiciaire et financier. foofu laa lay waxee. d'accord dama lay wax ne la maanaam enquête ba ca war. OFNAC daf koy def. te moo cay gën a efficace te bu OFNAC liggéeyee ba pare xam nga OFNAC du la jël naan la nangam lisi lëmm ak yooyu kenn nit la ñuy bëgg di opposé yow loolu boo ko waxee kon kay yow bul yem ci Ousmane Sonko lu la tee mais li mu def nii idée la parce que dafa gis ne lii leerul léegi loolu yëpp jàll na nañu xaar comme OFNAC moom mooy